mi ngi gongi ko ci liggéey bu Asna Khadim def. liggéey boobu mooy di taaral aka liggéey ci mbindum sëriñ bi yëmuñu ci loolu waaye ñu boole sax mbatiitu sëriñ bi. mbatit mooy culture boobu mooy ca la ñuy solak la ñuy ràngook la ñu takk lépp a ngi ci biir. mu mel ne tey jii ci Touba Thiès ñu ngi ci barab boo xam ne Asna Khadim lawal na liggéeyam ak di yaatali jéegoom ba yegg si ci. ñu ñaan tàmbali gi barke lool te jëm fu sori te ba kawe njot ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi ci njiitul Sëriñ Fallou Gueye. li nu sàkk woon ci nun nag ci jotaay bii mooy lan moo tax ñu war a fonk xasida yi. loolu dama ko jël ci forme laaj. mu mel ne rek nit ay dikk ne la lu tax ñu war a fonk xasida yi. laaj la boo xam ne mën nañoo dajale téeméeri murit laaj leen ko ñu tontu ko te kenn ci ñoom du bokk ak sa morom tontu. mën ngaa dajale téeméeri murit ne leen lan moo tax ñu war a fonk xasida yi. kii wax la dara kii wax la dara kii wax la dara bañ mat te duñ bokk luñ wax. loolu dafay tegtale dayob xasida yi ak ni njariñ li toll. loolu day tegtale ndax ku ci ne mën naa wax ne war nañ koo fonk ngir nàngam ki ne war nañ koo fonk ngir nàngam. man nag ci loolu bi ma koy jéem a tontu dama jukki rek juróom-ñaari poñ yoo xam ne dina làmboolu baree bari ci lu ñu war a xam ak lu ñu war a wax. te jàpp naa ni dana làmboo luñ mën a yóbbaloo. xasida yi bokk ne wala moom rek sax laay wax xanaa mooy loo xam ne mën nga cee wax fii ba suba te doo nettali jenn wax ju am ak càll la. maanaam li ma bëgg wax mooy xasida rek ci nga mën a waxtaan te doo ne mos namaa dégg ci diw wala diw nee na wala nangam nee na. saa su ne source bi ngay jëfandikoo ngir layal li ngay wax ci xasida source bu jege lay doon mooy waxi Sëñ Tuubaa lay doon. maanaam delluwaay bi ngay soxla pour wax ci xasida dafay nekkaat waxi Sëñ Tuubaa te waxi Sëñ Tuubaa mooy delluwaay bi gën a jege ci boo doon wax ci njariñul xasida wala ngay wax solo si nekk ci xasida. moom borom moo ko kañal boppam moo waxal boppam ne sama xasida yi am na lii yàlla def na ci lii wala nangam nangam. man ngay ci wax fii ba suba te doone mos na maa dégg sëñ diw nee ne wala am na mag mu mos a nettali ci xasida ne donte yu yëpp ci nettali yu wér la ñuy jëfandikoo waaye damaa bëgg a wax rek xasida ni ko Sëñ Tuubaa waajale boppam ba liñ ci war a xam lépp ak niñ ko war a jariñoo moom waxal ko boppam ci biir. moo tax ci biir tontu yi ma indi lépp dama ko delloo ci bayiti Sëñ Tuubaa lépp dama ko delloo ci waxi Sëñ Tuubaa. bu ma ne lu tax ñu war a fonk xasida yi baat bi ci njëkk mooy tontu li ma ci njëkk a def mooy ndax nañ leen fonk xasida yi ndax ci Sëñ Tuubaa la jóge. mu mel ni foofu bi wax jooju ñëwee ci sama xel rek laa ne fi mu ne baat boobu doyoon na sëkk ci ab murit war ngaa fonk nangam ndax ci Sëñ Tuubaa la jóge. ndax sëriñ bi Sëñ Tuubaa lépp lu jóge ci moom am murit waru koo yemaleeg lenn da ko war a jàppal da ko war a jàpp koo xam ne du ci am xalaat son bi da ko war a jàpp koo xam ne du ci am xalaat. li ma bëgg a wax foofu mooy Sëñ Tuubaa lu xas ba jóge ci moom
soxlaatut murit bi moom soxlaatut ñu koy wax njariñal loola wala solo sax wala baaxaay ga moom murit bi soxlaatut ko bu nekk ci Sëñ Tuubaa la jóge moom soxlaatut leeral yooyu kon loolu benn la ci lu war a tax ñu jàpp ndax daa wax ne lillahi ma katabtuhu min jaysasi wa li rasulihi li xatmi jagsasi nee ne li ma bind mu tàmbalee ci ama jaysasi 1313 ba 1323 ca gànnaar nee na loolu dafa jëm ci yàlla rek ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu da ko féetalee yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni nag dem na ba yàgg moom sëriñ bi mu bindaat mu dolli ci mbindam lool léegi waa lislaam yi ñoom seen njëriñ ak li ñu war a barkeeloo ci mbindam day duggaale ci biir nga xam ne dafa am déeyaale boo xam ne diggam ak yàlla la ak diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am déeyaale boo xam ne day jëm ci yàlla jëm ci yonent bi ba noppi ñun ñu di ko jariñoo loolu la wax ci ne minni lillahi wa li rasuli wa li sawil islaami wal qabuli maanaam mbindam moom sëriñ bi nee ne mbind jóge na ci man jëm ci yàlla ak ci yonent bi ak waa lislaam nga xam ne loolu beneen étape la diggante la boo xam buñ ci taxawoon mën nañ ci yàgg waaye beneen étape la bu tàmbali ci dundam ci xeetu mbindam ci xamat ak sasin ba ni mu ñibbee àjjana te wax na ci ne lenn luy nuru fitna wala coono amu ci loolu dañ ci ci jamaal joo xam ne maanaam ci geneen anamu jëflante koo xam ne sabab na buy bind xasida yi yooyu day def jeexit ci mbindi xasida yi day dimbale waale jaam bi nga xam ne dafa bëgg jaamu boroomam jaare ko ci xasida yi maanaam li may bëgg a junj foofu daanaka man nga ne mooy xasida yi sant yi naan xasida yi cant yi dafa am lu leen sëñ bi beral xasida yi cant yi daa am nu ko sëñ bi définiré ni mu ko définiré mooy ci yàlla la jëm ak ci yonent bi ak ci waa lislaam nee na amul luy lore amul fitna amul benn coono wala natt loolu wax na ko ci loolu nag ama dak sasin la tàmbali ci 1324 kon tontu li njëkk mooy nañ fonk xasida yi ndax ci Sëñ Tuubaa la jóge ñaareelu tontu bi mooy lu tax ñu war a fonk xasida yi ñu ne sunu borom daa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak ci ne ndaree ñu jaamu ma loolu leer na ñu ne kon nañ leen fonk xasida yi ndax ak jaamu yàlla la luy delluwaay bii wane ne ak jaamu yàlla la ñu dem ci waxi borom mu ne wajjal xuruuf yi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada yàlla na nga def sama araf yi léppam na nga def sama araf yi léppam di ak jaamu yàlla maanaam alif gaag baagaag lu mu ci mën a doon liñ composé baat bi ba baat bi jeex nga door jëlaat ay baat composé ko mu door laa jox aw bayit nga jëlaat ay bayit composé ko mu door laa jox ak xasida maanaam la ko dalee ca araf wa ba la mu njëkk a rëdd rek maanaam loolu la tudd xuruf yi ne sunu war na nga def sama araf yi lépp muy ak jaamu yàlla mu dellu waxaat ne alal lesi luha qilaami wa midaat muddata awaamin bi xattin bi sadaat xibaadatan làkka wa xidmatan lahu li wa ci mën a ala wara fadd lahu muy julli ci yonante bi ne kooku mooy ka nga xam ne moom sama daa ak sama xalima ci diiru ay at yoo xam ne damay bind wayu jub di ko jëme ci moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel na ñu ne ko luy sababu bind wayu jub yooyu mu ne xibaadatan làkk muy wax borom ne ko xibaadatan làkk ngir jaamoo la ko waaye wax xidmatan lahu ak liggéeyal ko ci li wajhi man ala wala faddalahu ngir yàlla rek moom mi nga xam ne moo ko gënal moo ko yëkkati ci kaw bi ndef yëpp moom sallallahu alayhi wa sallam loolu di firndeel ne xasida yi ak jaamu yàlla la mu del wax ne wajjal salaati wa salaami xayra
ibadatan lakkatu safi mayra yëmatul ci doonu jaamu yàlla waaye jaamu yàlla gi gën la boole ci xayra ibada wajal salaati wa salaami xayra ibadatin lakkatu safi mayra mu dee wax ne zintu li rabbi mahal maaxi sinin ibadatan sawaabuha mahal amin peese naa way naa man de xenaa ngir sama borom ak yonent bi ànd ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay at ñu ne ko li nga doon mandaxe li nga doon peese maanaam li nga doon bind lu mu doon mu ne xanaa jaamu yàlla boo xam ne nii yool ba ca jëlee moo ma faral aw mettit moo ma faral njàqare moo ma faral lépp lu ma neexul loolu liñ ciy déggee mooy buñ ne xasida ak jaamu yàlla la déglu leen ci alxuraan yaa ayyuhal ladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha ñëw na ci alxuraan ay yoon suñu borom di ñu digal ci ñu tub wastaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara suñu borom mi ngi digle ak jéggalu ñaari yooyu ma wax yëpp muy jéggalu ak tuub dafa fees dell ci biir xasida yi beneen bi mooy boo ñëwee ci wàllu ñaan boo doon jàng sindiri wala toxfat wala matlal fawzayni li ngay ñaan ci xeetu ñaan kenn mu waa wax nu mu toll te ñaan yooyu suñu borom moo digle ne nañ may ñaan ud'uuni astajib lakum bu del wax ne ama yujibul mutarra idaa da'aahu ndax du yàlla moom mooy wuyu nit ki saa bu loroo boo ko ñaanee yàlla wuyu ko boo jógee ci wàllu ñaan nga ñëw ci sant nga am suñu borom da wax ne la in shakartum la azidannakum daa giñ ne buñ ko dee sant dina ni dolli mu del wax washkuruni wala takfuruni dee leen ma sant te bu leen weddi njekk dem ba naan wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis xéewal yi la sa borom defal dee ko waxtaane ci barab yu bari yoo xam ne suñu borom da ci wax ak ci cant bay tagg sax ay jaam yoo xam ne nii ak cant la leen di tagge cant boobu dafa fees dell ci biir xasida yi boo ñëwee ci salaatu ala nabi sunu borom subhanahu wa taala moom moo wax ne moo ci malaayikaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal jullit ñi ñuy julli ci moom tey sëlmal ci moom nga ñëw ci wàllu tagg sunu borom moo taggal boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azim li ma jubloo indi foofu rek mooy xasida yi dafa composé jaamu yàlla yoo xam ne yëpp yu sunu borom digle la yoo xam ne mën nañ koo layal ci ay aaya layal ko ci ay hadis sunu borom digle ko Sëñ Tuubaa boole jaamu yàlla yooyu yëpp tawfeexal ñu ko ci xasida yi defal ñu ko ci xasida yi bu may accès ci li mu làmboo ci jaamu yàlla dana gën a leer loolu moo nekkoon ñaareel bi kon jàng xasida lan moo tax ñu war a fonk xasida dañ naan ak jaamu yàlla la ñetteel bi ci tontu loolu lu tax ñu war a fonk xasida yi ma ne dafa kawe mboolem jëf yu baax yi dafa kawe mboolem jëf yu baax yi ñu dellu ci waxi Sëñ Tuubaa mu ne waccal kitaabati ya fawqa nafli faatihatan lil xayri kulla qufli suñu borom na nga def sama mbind mu kawee naafile yi tey ubbi buntu yëm yi bépp buntu yëm bu tëjee rek na ko xasida di ubbi na ko sama mbind ubbi naafile googu nag naafile googu du naafile gii ñu xam maanaam julli tisbaar teg ci ñeenti rakka wala du guddi jot ngay def salaatu tarawih naf la fii naafile fii ci bayit bi day tekki jëpp-jëf bi ñu farata jëpp-jëf joo xam ne du waajibaat nga xam ne suñu borom da ko waral ci jaam bi bëgg a jëf-jëf ju baax ngir sàkku tiyaaba Sëñ Tuubaa wax ne jëf ju baax bu jaam bi di jëfandikoo ngir sàkku ci tiyaaba sama bind ko gën a kawe loolu mooy wax ji waaye mu firndee laa wax jooju ci beneen bayit watal xuruufi fawqa kulli amali saluha loolu am solo yaa man li yaquud amali maam defal samay araf mu kawe jëpp jëf ju baax maanaam jëf ju xam nga jëf bu ko nit jëfee ba noppi
dina jaar ci juróom-ñaari asamaan su ne am na malaaka mu fa nekk di vérifier benn affaire rek ci jëf ji. bu fekkee moom gis na ne li muy vérifier mi ngi ci jëf ji da koy rejeté jëf ji delluwaat ci borom. am na koo xam ne malaaka moo xam ne bu ñu ko indilee jëf danaa ndax borom jëf ji toppkatu kaala maanaam ab jëwkat bu gisee ne kooku moom la danaan delloo leen ko jëfam. léeg-léeg benn malaaka nga jàll ci beneen asamaan am malaaka moo xam ne day xool jëf ji ndax iñaan amu ci ndax ki jëf-jëf ji du ko iñaan bu dee moom la mu delloo ko ndax ku ñàkk yërmande la bu dee moom mu delloo ko ndax kuy naw jëf ji la bu dee moom mu delloo ko ndax ku séddut la bu dee séddut mu delloo ko noonu lañ koy nattee maanaam jëfe na lool ci ab jaam bu mën a doon ci ñun nga jëf ju baax ba noppi mu jàll ci exercice yooyu juróom-ñaari asamaan yi bañ ne léegi dóor nañ ci tamponné validé nañ sa jëf. moo tax ñu bari bu ñu lay jàngal l'islam ku def nangam sa jëf wér na lañ lay wax waaye ku def nangam ñu nangu sa jëf daanaka doo ko dégg ndax loolu day yomb. Sëñ Tuubaa nag buy wax moom buy wax ci mbindam naan kawe na nangam du yam ci jëf jooju ci jëf ji rek waaye jëf juñ nangu ba noppi maanaam jëf ju jaar ci barab yooyu ba yàlla nangu ko ba noppi ba mel na mu war a mel bañ validé ko maanaam jëf yu mel noonu lay wax ne maanaam sama mbind ko kawe. sëriñ bi benn baat bu mu mën a doon ci am mbindam baat boobu dafa am sens bu muy joxe maanaam duñ jekku arab ak di wut ay daaneele way rek mooy tax moom muy ab bu baat en tout cas na doon baatu arab boo xam ne nii waa arab duñ ko mën a jam waa luxa duñ ko mën a jam keneen ak keneen du ko mën a jam moom doxewut noonu baatam mu nekk dafa am baax naa bu muy tegtal boo gisee moo ni fii boo def ku li xam ne ba pare ne saruha jëf mën naa mel nu nekk jëf mën naa rëy lool ki ko jëf nii ñun ñi jàkkaarloog moom ñu gis ne kii bi ngi jëf ju rëy fekk jëf jooja du jëf ju baax yàlla soxlawu ko ndax yàlla yër na ko xolam ba xam ne kii ngis tal ndax muy jëf soxlawul jëf jooju waaye nag jëf ja nga xam ne mooy jëf ci gën mooy jëf ji yàlla yër xolub jaam bi xam ne lépp tàmbali nga ba ca jeexantal bi di moom doo ko tax loolu mooy jëf ju baax léegi nag jëf ju mel noona la sëriñ bi wax ne mbindam mi moo ko gën léeg-léeg dinaa dégg ci nit mu wax ne dayoo bi ñuy jox ci xaside yi naan sama xaside yi moo gën a kawe nii moo gën a kawe laa loolu jëmmi xaside yi la waaye du tuuti ki koy jàng loolu ñàkk xam la jàng gee tax ñuy wax jàng gi la bu doon jàng gi lu ban njëriñ la ñu amal maam dayoo bi xaside gi am sëñ bi ne xaside gi moo kawe nangam wala samay araf moo kawe nangam loolu mi ngi mel noonu ñuy wax julli ni mu baaxee bu ñuy wax julli ni mu baaxee kii jullee tax bu ñu wax màggug julli kii jullee tax xaside yi bu sëñ bi di wax ne mën naa def lii wala mën naa def laa maanaam bëgg ñu jàng koo tax léeg-léeg sax nga dégg nit naan fi mu ne coow li mu bari bari gisuñu fenn fu sëñ bi jëlee digal ci xaside yi loolu it ñum te lu rëy rëy loo xam ay jàngkat ñu ngi koy def ñum te lu rëy rëy loo xam ay jàngkat ñu ngi koy def l'islam dafa bëri façon ndigal maanaam ndigal dafa bëri nu muy amee ci l'islam dafa bëri nu ñuy joxee ndigal ci l'islam bokk na ci ñu joxee ndigal ci l'islam wax ni sopp nañ nangam loolu ci anamu ndigal la ñëwee wala ñu ne xemmeem loo nañ nangam boo nee nga réew sëñ bi war a abu fi sardi sahri rajab wala yooyu xeetu baat yooyu dafay joxal nit ki ndigal luñ koy jox waaye bu ñuy wax baat bi du ñu indi baatu ndigal yow mi nga xam ne baatu ndigal képp ngay seet nag boobaa da ngay jàpp ne lii ndigal amu ci waaye xemmeem loo Sëñ Tuubaa mooy xemmeem loo ay taalib ay xasidaam loolu dafa gën a moo gën a kawe ndigal maanaam Sëñ Tuubaa bu waxee ne woo xam li man yaqra'uhu sa'adata daarayni maanaam loolu moo gën a kawe mu joxe ndigal bu nekk ku jàng xasida gi yàlla na nga ko defal sa'adatu daarayni loolu moo gën a kawe muy soññee naan na jàng xasida gi ma dolli ci ba tey li ma wax ne xasida yi dafa kawe mboolem jëf yu baax sëriñ bi daa wax ne wajal bihi nasmiya fawqa sawmi wa ghayrihi mi maaniati lawmi
ba tey li ma leen waxoon ne leen baat bu ne bu sëriñ bi day jëfandikoo dafa am sens bu tax mu jëfandikoo lan moo tax fii sëñ bi tudd as-sawm lan moo tax fii sëñ bi indi koor sama mbind samay way yàlla def ko mu gën a kawe ak koor ak lu dul koor sax ci mbooleem yi mën a fegal nit ki ak yeddeel lu fu mat a taxaw ak noonu gis nga li ci indi sawm gi moo ci indi maanaam law maanaam li ci indi koor moo ci indi fekku yeddeel gi mu ciy wax nañ dellu ci xadis ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ci xadis bu muy wax ne yéen waxambaane yi ku ci mën a denc na denc ku ko ci mënul dénk naa ko koor ndax mooy doon kaaraangeel ci koy musal ci moo yàlla sëñ Tuubaa nag koor boobu nga xam ne kaaraange la ci jaam boobu nga xam ne mënagul a takk mënagul a jël soxna ñu bëgg muy jëfandikoo lu tax mu téye boppam kaaraange boobu koor gi di def ni mbindum sëriñ bi di def ci nit ki téye boppam da ko raw moo tax mu jëfandikoo koor waaye am na yeneen yu nit di jëfandikoo yoo xam ne yooyu it mën na koo aar ba du jëm ci moo yàlla yeneen yooyu it la wax ne yeneen yooya mooy waxee ni yii yeneen yooya it la sëriñ bi wax ne maanaam wayam bi mbind mi moo ko gën a kawe loolu di lu ma ta bàyyi xel kawe gi mu kawee mbooleem jaamu yàlla yi kon loolu benn la ci tontu yi tontu ngir nit ki fonk xasida yi ak bàyyi ko xel ñeenteelu tontu bi lu tax ñu war a fonk xasida yi mooy nit ku nekk bëgg ngaa defaru ba doon jaam bi nga xam ne melokaan bi nga yor suñu borom gërëm na ko xasida yi fees dell ak tarbiya guy tax ñu yor melokaan yooyu boo demee ci jaalibatul maraaxib dafay wax ne wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalian li wajhi rabbi foofu bay bu mat taxaw la mooy jaam boo xam ne yàllaa ko yar loolu ci xasida la jàng boo xam ne yàllaa lay yar ci xasida la waaye fii baat bi ci bayit wi sëriñ bi waxut kuy jàng xasida li mu wax mooy kuy ubbi xasida yi di ko yër léeg-léeg nga yër ci bayit tëjaat te yàlla tax almutalaa ak alqiraa du benn ubbi xasida tàmbale ci bopp bi ba ca cat la wala jàng ci bayit yu bari bàyyi daa bëggut ak mutalaa almutalaa mooy nga ubbi téere bi di yërëntu bu la neex nga yër xët wi dem ba yàgg dem tubaab ay xët yu bari yër waneen nga xam ne mën ngaa bañ a jàng xasida mu jeex sax maanaam képp ku koy yër rek waaye nag li wajhi rabbi loolu lañ am solo foofu day del si li ma wax ne baatu Sëñ Tuubaa bu ne baat bu mu bind ci bayitam baatu dafa am sens bu muy tegtal waaye léegi bu ñu ne mutaalaa am koo xam day mutaalaa mbindum sëriñ bi ngir bëgg koo critiquer wala bëgg koo dajji nag ndax kooku day dugg ci biir li wajhi rabbi maanaam ki ñëw di ko def ngir jaamoo ko yàlla kii mutaalaa ngir jaamoo ko yàlla kooku la wax ne suñu borom nag ma ko yaram mu indiwaat jeneen wax ju kawe ci li xasida di tarbiya mu ne kitaabati qaimatun maqaama cheikhi muraqin yahabul maqaama mu ne sama mbind dafa taxawaayu sëriñu tarqiya boo xam ne dafay dalay tarxee ma di la may ay maqaam sayxu taalim am na sayxu tarbiya am na waaye sayxu tarqiya moo ci gën a kawe ndax sayxu tarbiya day doon kuy wax ak yow di la jubbanti di la jox ndigal boo defee la bon mu tere la ko waaye sayxu tarqiya mooy koo xam ne moo lay defar te du wax ak yow benn baat sayxu tarqiya mooy koo xam ne da ngay taxaw ak moom maanaam mën ngaa jógee Dakar a ñëw Thiès
dajeeg moom ci jotaay bi xool ko defal loolu mooy dara jey say ko tarxiya boo waxee moom mu jeqi say aaw nga yooyu yeneen xaal jaxasoog moom muy yokk lay leer ba nga nekk ci gës bu maanaam say ko tarxiya mooy koo xam ne day fekk fii taalibe bi jàkkaarloo moom benn jàkkaarloo rek def ko li ñuy wax gës bu maanaam mel ne ku sànni taalibe bi ci beneen pay taalibe bi nekk ci beneen yëg-yëg nekk ci beneen xaal loolu mooy tolluwaayu sayxu tarxiya sayxu tarxiya boobu nag nga xam ne léegi moom mën a lekk sa borom ba sa ruux am contact direct ak sa borom nga xam mën na laa may loolu ba pare boo defaroo ba noppi mu duyal la sa ndab ba nga fees dell ak ay maqaama maanaam sayxu tarxiya bu toll ci niveau boobu la Sëñ Tuubaa wax ne mbindam dafay taxawaayu sayxu tarxiya boobu da mooy yahabul maqaama kon sayxu tarxiya nit mën na caa toll tarxiya nit tëlu ko may sax ay maqaam waaye sayxu tarxiya buy may ay maqaam ku mel noonu la sëñ bi wax ne mbindam dafay taxawaay boobu mu baamuwaat loolu muy kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarbiya foofu dafa dugal ñaari sëriñ yëpp ndax sëriñu tarbiya dafay am ab taalibe fu mu toll foo xam ne tarbiya lay gën a yittewoo ci tarbiya maanaam ay niveau la kii door a jóg kooku ashaykhul murabbi bu defar ay jikkoom génn ci moom ay rëy génn ci moom keñaan génn ci moom oj moom mooy ndaw jëf mboolem rasaili caay-caay yi sëriñ bi di wax ci masaalik yëpp mu dindi ko ci moom def ci moom ak njub ak sax ci topp sunna doon ku baax loolu ab étape lay doon ci jaam bi waaye jaam bi nag fa muy tàmbalee dund baatin dëgg nag di dund ay yëg-yëg ci boppam loolu taxoog sayxu tarxiya bi moo koy may kon ñaari xeetu sëriñ yi yëpp sëriñ bi dafay wax ne mbind mi moo leen gën a kawe maanaam fee dafa waxoon ne nag taxawaay waaye fii dafa wax ne mbind mi moo leen gën a kawe ñoom ñaari sëriñ yooyu waaye wa kulla xayrin sens bi ñu am ci bayit bi mooy maanaam jëf yu baax yi nga xam ne ñaari sëriñ yooyu moom la ñuy jël di ko jëfaloo taalibe bi ngir mu defar jëf yu baax yooyu jàng xasida bu gën loolu mooy wa kulla xayrin mu ñëw ci weneen bayit muy wajal tawaalifiya misla mursili wa balani saxiix wa qalbi arshidi na nga def sama taalif mu mel ne murshid mooy kan mooy koo xam ne mat na sëkk ci mën a jubal nit jëme ko ci boromam yonente yi ay murshid lañ xutbu yi ay murshid lañ xawsi yi ay murshid lañ awliyaaw yi ay murshid lañ maanaam mooy ñi nga xam ne dañuy joxoñ yoon wu jub di ca jaarale nit ñi sëñ bi dafa wax ne nag xasidaa bi na taxawaayu murshid boobu na mel ne murshid boobu waaye li gën a kawe mooy fi mu waxee ne léegi sax na ko yàlla defal mbind bi ñu mel ne mboolem yonente yi wajal kitaabati ka kulle mursali yaaman wahabtali ujura rusuli lan moo tax mbindum sëriñ bi doon luy jubal ak di teg nit ki ci yoon di ko soppi bay yu ko waral yonente yi seen mission ci kaw suuf mooy dindi lay wi nit mënoon a lay ci kanamu boromam maanaam ëllëg suñu borom du wax benn jaam lu téye woon nga jaamu ma mu ne ko parce que gisuma woon mel ni mbindeef mu ñëw ci man xamal ma ne am na borom bu ñu war a jaam kon ab yonente dindiw lay yàlla dindiw layam ba nit ku layool yaay la ëllëg moo tax suñu borom yebal yonente yi yooyu bi leen suñu borom yebale seen mission mooy fexe ba nit ñi baax seen mission mooy fexe ba nit ñi jub seen mission mooy fexe ba nit ñi kennal yàlla ak nag mu koo jaam loolu moo nekkoon seen mission boobu ñu yoroon nag xaatimul anbiya sallallahu alayhi wa sallam ci moom la yem ñi ñu waat ginnaawam ñëpp dañuy doon ay borom xam-xam ak ay wàllu yoo xam ne njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy leeral muy yoonu sunna mooy jaamu yàlla jaamu gu sell
ak sàkku ngërëmal yàlla. Sëriñ Tuubaa wax ne nag yónnante yooya min aadama min si nga xam ne yónnante yi moom la ñoroon mooy di jubal nit ñi ak def ci ñoom ak mbaax. ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa wuutu yónnante yi ci seen liggéey boobu ci liñ doon tarbiya da leen ca wuutu moom it xasidaa yi wuutu ko ci liggéey boobu. Sëriñ Tuubaa xasidaa bi dem na ba jaamu yàlla jiw doon def ak boromam dem na ba xasida yi di ko defal ni mu doon liggéey la yónnante bi dem na ba xasida yi doon jëmm di ko defal. xasaa'idi taabudu rabbi shakur wa innaha taqdimu abdahu shakur. day liggéeyal samay xasaayid dañuy jaamu sama borom dañuy liggéeyal yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye boo gisee bi na wajal kitaab bi te kulla mursali mu daanele ko yaa mu habtali ujura rusuli parce que dem na ba am mbindam di def lañ doon jëf kon kay normalement war naa am seenu pay. yaa ma yow mi nga xam ne yaa ma may seeni yool seeni tiyaabay yónnante yi yow mi nga xam ne yaa ma may tiyaabay yónnante yi na nga def sama mbind mu mel ne mboolem yónnante yi. loolu di lu am solo ci ñeenteelu tontu bi muy xasida war nañ koo fonk ndax ni muy defare ak ni muy tarbiya. juróomeelu poñ bi jàpp naa ne mu ma ci gën a neex man juróomeelu tontu bi mooy dama caa wax ne xasida day yokk ak bëgg Sëñ Tuubaa. mbokk yi bëgg Sëñ Tuubaa baat la boo xam ne ñun fu ñu toll ñu ngi koy waxtaanee ak di ko tudd lu bari waaye mbir la moo xam ne dafa laaj ay salaa yu yaatoo yaatu te it bëgg Sëñ Tuubaa dafa bokk ci daraja yi yàlla di jox ay jaam yi yàlla di jagleel ay jaam bëgg Sëñ Tuubaa ndax wax gi wax ne ñi ma bëgg ëllëg bis penc seen xar kanam ya day weex tàll loolu mooy wane darajay bëgg Sëñ Tuubaa. xar kanam yi ñi ma sopp ëllëg day weex tàll na ko alxuraan waxee yawma tabyaddu wujuhun du ma àgg ca la jëles yawma tabyaddu wujuhun ëllëg bis penc am na ñoo xam seen xar kanam day leer weex tàll. Sëñ Tuubaa nee na ñooña ñi ma bëgg ci la ñu bokk kon loolu benn la ci lu tax ma ne xasida da yokk ak bëgg Sëñ Tuubaa mboolem jëf yu baax yi ci lislaam am na ñu koy def te bañ Sëñ Tuubaa mboolem jëf yu baax ci lislaam am na ñu koy def te bañ Sëñ Tuubaa jëf ju baax yi jàng xasida rek la nit def te la nit mun di def mu ànd ak bëgg Sëñ Tuubaa maanaam xasida kese lañ xam ci lu baax loo xam ne nii képp koy def mën nañoo wax ne da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa loolu xasida ci lu baax ku bañ Sëñ Tuubaa mën na koo def jàng xasida rek la ku bañ Sëñ Tuubaa bu def loolu di firndeel xasida rapport bi am ak Sëñ Tuubaa ak boo koy dee jàng ni mu lay seeyee ci sëñ bi ak ni mu lay bàyyee ci sëñ bi rawatina lu mel Nuuru Daarayni maanaam damay bañ dugg ci loolu di débat waaye Nuuru Daarayni moom leer na leen ne xasida la koo xam ne dafay seeyal ab taalibe ci Sëñ Tuubaa bu jeex pàkk ku ko saxal dootu gis kenn ba lenn lu Sëñ Tuubaa loolu moom lu wér la kon bëgg Sëñ Tuubaa kooku ma doon wax dafa am lu ci nekk gis nga yi ngay dégg nii ci xeetu mooy yàlla ku nekk ci daraje bëgg Sëñ Tuubaa bi ca tàgg mukk am na ñoo xam ne fi ñu toll ci bëgg Sëñ Tuubaa daa mujj mel na lu soppiku sariya ci ñoom loolu mooy lan am na ñoo xam ne mooy yàlla giñ bàyyi ragal bàkkaar tëxu leen ko bàyyi waaye ruus Sëñ Tuubaa lay ko tax a bàyyi te ruus gi ñu ruus Sëñ Tuubaa dafa bàyyi ko ci bëgg gi ñu ko bëgg ñu xam ne luñ nekk Sëñ Tuubaa léegi teg bët ñu mujj di dund ihsaan ci seen digg ak Sëñ Tuubaa
ihsaan ga sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ba an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak dafa am taalibe yoo xam ne foofu lañ yegg maanaam man dafa mel ne saa bu mën a jàkk Sëñ Tuubaa laay gis dafa mel ne lu mën a jàkk Sëñ Tuubaa laay gis est-ce que mënati naa def lu Sëñ Tuubaa bëggut wala bu ma amul daraja jooju ma am darajay fu ma toll Sëñ Tuubaa may gis xadis boobu bëgg ne mu am na kilif am na ñu ma ci doon waxal ma ne leen xadis boobu dafa indi ñaari martaba yu ab jaam bi nekk martaba jaamu yàlla mel ne ku koy gis moo gën a kawe martaba nga xam ne yàlla ngay gis martaba jaamu yàlla mel ne ku koy gis dafa gën a kawe moo tax yonent bi ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu maanaam ki nga xam ne mënut a àgg ci martaba yi moom xanaa war naa mën a àgg ci martaba xam ne yàlla nga koy gis bëgg sëriñ bi nag foofu la yóbbu taalibe yi am na taalibe yoo xam ne Sëñ Tuubaa dañ koo samp seen kanam seen njën ci Sëñ Tuubaa la jëm mënuñoo dugg ci lenn lu sëñ bi bëggut ndax gis gi ñu gis ci seen kanam am na ñoo xam ne it yëg ne luñ dugg Sëñ Tuubaa ngi leen di gis tax nañu it ñuy moytu yu bare bare kon bëgg sëriñ bi foofu la yóbbu taalibe bi ci juróom-benneelu point bi nga xam juróom-ñaar rek la kon léegi mu jax juróom-benneelu tontu bi lan moo tax ñu war a fonk xasida yi ma ne war nañ ko fonk ndax texe àdduna ak àllaaxira bi ci nekk wahab liman yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa afiyatan fi daarin amin ya rabbal alamin na nga may képp ku ko jàng texe ak barke ak jàmm ci àdduna ak àllaaxira ñett yooyu yëpp saadatu daarin da koy am barke ci àdduna ak àllaaxira am afiya ci àdduna ak àllaaxira Sëñ Tuubaa nag buy wax barke bokkut ak barke yi ñu xam diw daa am barke maanaam amee oto am étage am naa yoon dañoo diw daa am barke ci sëriñ bi mooy ku dëkk ci biir aajo ñu faju ndax ku dëkk ci biir aajo ñu faju koo xam ne nii lépp aajam yëpp rek lu mën a doon ci saa si la ko suñu woon di fajal texe ci àdduna mooy dund ku dal gu ënt génn fitna te boo faatoo dem àjjana kon loolu la xasida di def muy texe àdduna ak alaaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu